la ilaha illallah. nga taxaw indi ma information bi ne ma sëñ Mara yaa waxoon ni gis nga ay xale yi ndaw dañu si appartement di séente seen biir desaan na leneen ay coromotif di génnaat la ilaha illallah. gisaan naa yeneen coromotif yoo xam ne su génnaatee ay nit ñu siiw la fii si lay wax ni sëñ Mara. bis bu génnaatee yuuxu jubaat fi ñu ko foogewul allahu akbar man maay kuy waxat ak yéen fii ma toogaat allahu akbar sëriñ Mara Fall. sëriñ bi nga xamante ni mu nekk doon jàngale ay xale gis naa daal mu am lu mu def xale yi ndaw yi doon leen sàkku la ilaha ba mbir mi génn gars yi di ko génn di ko waxawaat ci réseaux sociaux yi ci at bi ay xewaatee de at bi la ilaha illallah. ma taxaw ne ki nga xamante ni si boppam commerçant la bu mag tëj place ba wane ko ginnaaw place ba ñu dajji wéev ba ñu arnaat ko si mbirum wéev xaalis bu bëri wala sax ñu taal place buy tàkk la ilaha illallah. lu ñuy gis di si dëgg seen tànk di ko naxal loo xam ne bu génnaatee yooxu jubiwaat fi ñu ko foogewut sëy ndaw boo xam ne bu génnaatee waaw gars yi ne lii nu mu mën a nekkee cay borom gis-gis bu leer bi ma taxaw ne la képp koo xamante ne xat-xatu kaso daa tabis sa jëmm ji boo diggante ma sa yére wala sa daal soo ma ko joxee ma génne nga kaso waaw dégâts bi lu mu doon de mais dama ne sa yére bu tegoo sama loxo waaw génne nga si kaso bi waaw ci lu wér sax de sa néeg bi daa fees de ay yére ma taxaw ne la la ilaha illallah nañ yërëm jigéen ñi suturaa leen waaw ma taxaw yoo gàllaaj goo xamante ni si bopp maa ngi ko defee si këll mu naan jigéen bu ko takk mais sëñ Mara noppee naa tas sëñ Mara nag foo bëgg naa tey ñu xóotalal day yëngu waaw dootu yëngooti foo bëgg naa nga xóotalal bokk sëñ Mara këll mbonaat gi moom mu ngi def effet dëgg bu baax a baax a baax a baax a baax jamono ji may wax ak yow ndax say yëngoon yëpp ba ñëw ci yow ñu may ñaanal nañ ma comprendre askanu Sénégal ñoo ma songandoo te ku ma woo man ngay jot waaw amul ba xam sëñ Mara woo nekku sëñ Mara ku woote waxa sa soxla man am na benn waay bu ma koy laaj keroog dama envoyé vocal daan waa man sëñ Mara laa jot wala jotuma ko ma ne ko sëñ bi nga jot de sëñ bi daa oyof rek